subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah sayyidil mursalin adil baraya liridalahi waridi sahrani wasil dawaman sama turno ma ko wax mata nuxbatin hasimi tanal si tabqi min al fatti wal yusri bi fattaxi يا عبد ما دمت قادرا فمت رسول الله من أعظم الزور بنال ما نال رجال مرات من المالك الله مجلت عن الأسر سيد المرسلين هادي البرايا لرد الله وللسحرار جرجف كنت asalaamaaleykum mbokku internetu jàmm ji info point net mbokk yi mu mel rek ñu ngi dellusiwaat fi nga xam ne tey bu ñu fay ñëwee dañ fee war a ñëw itam muy tey suñu kër kilifa di Cheikh Bounama Kounta fii ci étage bi mu mel ni dem daaw ñu ñëwoon fi mu def ci waxtaan yu yaatoo yaatu tey nag jàmm ji info point net ñëw bu njëkk jàkkaarloog moom ginnaaw ñu fekk ko ci étage bi itam loolu te mu nekk ab cosaan bu yàgg waaye itam ñu fekk ko ak taalibe yi fii nga xamante ni ñu ngi ziar xam nañ ni sax xat na waaye itam du ñàkk rek mu sànni ci ay kaddu jëmale ko ci mbokku taalibe yi waaye tamit jëmale ko ci bés bi nga xam mooy bésu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ bi Kounta ñu ngi lay ziar. Torkal ñu ngi lay delloo ziar bi monsieur Ba ñëwoon nga fi daaw nu toog fi waxtaan yàlla may ñu nga ñëw fi ren fekkaat nu fi ci kàttanu yàlla jëmi yonent bi fii ci kër Serigne Ndiassane Sidi Lamine kon fi lañu leen di nuyoo asalaamualeykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu bu baax nuyu Sénégal yëpp nuyu bokki deret yi nuyu bokki diine yi nuyu bokki tarixa yëpp nag ndax li ma doon wax rek ñaar amu fi benn rek a fi am benn bi mooy allahu subhanahu yàlla ci boppam ba ca topp mooy sidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi toog nag ci kër yonent bi ndax wér na nit ñi ni bu yonent bi dekki woon dugg Sénégal Njaasaan gii lay dal ndax nit ku nekk sa bopp rek nga am te sidna muhammad njaboot ga ko gën a jige fii la ñu nekk ci wàllu deret xam nañ ni sax képp kuy jullit jige nga ko waaye njaboot ga nga xam ne dañoo sax ci moom dàkk nag ci wàllu deret yàlla ko bind foofu mooy Njaasaan bon ñu nuyu leen yow mi yor kàddu jubal ndax suru rajo bi wax na ko ñaanoon nañu fi daaw ak daje yàlla mayaat nañu ren te dañuy sant Sénégal bu baax a baax waxtaan wi nag xëj na même bu guddul itam ñu wax ni danañu joxe rendez-vous même buñ doon jóg di leen fekki parce que bari na kàddu yu bari yu ñu bëgg a wax jàllale ko daf fi xajul rek mais li nga xam ni moom la ñuy wax daal mooy ginnaaw këru Sidi Lamine Kounta gii di sunu maam ci ndigalal sëñ Cheikh Sidi Makhtar Kounta ibnu Cheikh Sidi Lamine di sama rakki baay ndax maam moom dañu ànd ci lu dul politique baay la xaritam laa lépp lu muy def jiital na ma ci rawatina nag mbirum Serigne Ndiassane Sidi Lamine kon toujours daf may wax ni booy wax rek Cheikh comme bu ma toogee dama la naan waxal booy wax waxaaleel ma loolu danañu ko wax waaye wax ni Sénégal tarixa yi
tarixatu xaadiriya tarixatu tijaaniya yoonu Serigne Touba waa kër Seydina Limaamu waa kër Seexal Islam Ibrahima Niass waa kër Seydi Hadji Malick ba ca waa kër Sëñ Abbas Sall ga ca Louga waa kër sunu maam Serigne Canaba dañuy wax ni tarixa amu fi diine fi am tarixa kat dundal diine rek la woon de ginnaaw dundal diine rek la woon nag xanaa nu jéem a ànd nañu maam yi bàyyee woon bàyyee nu noona nu nit ñu jéem a ànde noona ba ëllëg bu ñu dajeek sunuy maam wala sunuy baay du ñu jëppi ndax maam yooyu kat di Cheikh Ahmadul Khadim ñoom sama maam Seydi Hadji Malick maam Cheikh Ibrahima Fall même maam Serigne Canaba maam Cheikh al Islam maam Alaaji Rawaan Ngom sax waa kër maam Sëñ Abbas Sall lañu fi liggéeyoon dey mooy ànd jàppale Seydina Muhammad moom lañ fi ñëwee woon te boo déggee Tijaan Xaadir Laayeen Ñaseen yoonu Sëñ Tuubaa la ko waraloon mooy ànd nekk benn def ak kujji goo xam ni day dundal diine waaye waruñu def kujji goo xam ni day taxale diine bon nag xanaa ñu góorgóorlu ci takkuwaat bu baax a baax ànd nekk benn kulluhum tariqa ñu ànd nekk benn te xam ni ñun la yàlla jiital ci kanami jaam ñii ñu gëm ñu gëmewuñ ñu xeex gëmewuñ ñu xuloo gëmewuñ ñu boddi konte gëmewuñ ñu xastante lañ ñu gëme daal muy jaam ñii fi nekk gënuñu leen yàlla la ñu gëme ak yonentam bu tedd bi diine Sidna Muhammad di ko yàlla dénk ak alquran ak sharia ak farata waaye nit ñi kat toppewuñu woon leneen lu dul yii ma wax nii bu ñu demee ba jóge ci yooyu nag mën nañ ñoo jëppi de mën nañ ñoo daw de te su boobaa ña ngay wàññi liggéeyub yàlla wàññi liggéeyub yonentam bu tedd bi yal na yàlla muccal ca loola kon nanu fexe toj xol yi ubbi ko yaatal ko xajalante ci barke Sidna Muhammad allahumma salli ala Sidna Muhammad tubaarkalla jërëjëf Kunta jërëjëf yaakaar naa ne ni ñu ko waxee rek jot bi bariwul lool ndax gis nañu taalibe yi ziyaar bi tamit ñu di ko santaat bu baax di ñaan allahu bur bi subhanahu wa taala doole guddal sa fan lool doole laa defal tawfeex ak taysir ak najaax defal la sax dareen ci barke yonent bi nga yàgg fi lool di taxawu askan wi waaye taxaw yàgg fi lool ci kanamu njaboot gi Kunta ñu ngi la koy ñaanal bu baax si di jërëjëf xanaa duñu def rek lu dul ñaanal rek delloo tamit ñaanal waa Jàmm ji info bu baax a baax li ma lay wax rek moom laa lay wax foo jublu yow mii ba yàlla dina fa jubale yiwam te dama lay jox benn point bu ndaw ci diggante Cheikh Ajjuma Ba ca Géttu Ardo digganteem ak Cheikh naa Cheikh Saad Bou muy góor googu nga xam ne yàlla defal na ko lool mu wëlbatiku daal di tabax Cheikh Ajjuma Ba mu nekk waliyu kaamil nekk pire sëtu yonent moom Cheikh Ajjuma Ba ndax sëtu yonent bi ku mu teg loxo rek sëtu Muhammad Rasulullah nga dem naa fa ay yoon ci jamonoy Serigne Ndiassane Sid Lamine ba bi mu génnee àddina dem naa fa ay yoon ci anniversaire gàmm yi ñu fay dem soo santee Ba mu wér ma ni ci deret ju baax nga jóge newoon naa la Ba rajo bii nga yor xawma nu yàlla di def waaye dinañu rus ba wutal la sa liggéeyu bopp nga yor sa loo xamante ni bii privé lay nekk ci yow ba ni tàggoo li ñu fi defoon léegi maa ngi gis chaque ngoon chaque 7 heures 6 heures télévision bi surtout bu Youssou Ndour bu bees boobu ma ngi koy génn chaque ngoon di ko teg maa ngi jàkkaarloog sama bopp di wax kàddu ya ma daan wax moo tax may wax ni képp ku jàkkaarloog rajo ak journaliste di wax na nga xam la ngay wax xamal na ngay waxe la ngay waxe teg ko fu wér waaye bul tararari rek
tararar yi jigul kenn Jakarta sax tararar jigu ko kon nan ko wàññi tey seet nu nuy waxe ak sunuy waxiin yal na yàlla defal la yiw yaag ñi nga àndal yal na yàlla defal la wërsëg yal na yàlla defal la wér yaag ñi nga àndal ci barke Muhammad dund ba mu neex la tabax sa mbirum bopp ñun ñëpp nu bokk ko soxla naa la nag ndax ñëw yi nga fi ñëw soo xefee dinaa la woo te dinaa waaf ak sama tànk fekki la fa nga nekk ndax jaral na ma ko tabarkàlla subhanallahi walhamdulillahi la ilaha illallah